الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. عباد الله، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم جلس وأسند ظهره الشريف بجوار الكعبة، ثم بكى بكاء شديدا حتى بلل اللسان، فقال أبو بكر، وفي رواية حذيفة بن اليمان: ما يبكيك يا خير الأنام؟ فقال: كيف لا أبكي وقد يأتي زمان على أمتي يبطل فيه الإسلام. mbokk yi ñu ñëw wàccee ñaareelu xutba bi ñuy jeexale ci wax bu daw yaram hadis boo xam ni am ñu wax ne Xudayfa ibnul Yamaan, am ñu ne Seydina Abubakar nee na dañu fekk yonent mu wéeru ci buumu kaaba gi, nee na di jooy jooy yu metti lool, nee na di jooy ba sikki moom tooy. ñu ne ko yaa rasulallah, lu waral sa jooy yi? mu ne leen li ma jaaxal mooy lu tax du ma jooy, mais sama jooy yi moom jaaxalul sama ñàkk jooy moo ma jaaxal. nee na yàlla def ma ubbil xëy ma gis ci sama xeet lu ma neexul. yàlla def ma ubbil xëy ma gis ci sama xeet lu ma neexul. ne ko maa ngi gis ci sama xeet ab jamono nga nële ci kanam ma di ko gis, dama njaboot rek laa fay gis, dama yëg ne ñàkk nañu lislaam. doy waar sama xeeta nga nële muy seen, maa ngi leen di gis ci jamono bu sori du ma ko fekke, waaye maa ngi gis ni ñàkk nañu lislaam. loolu la fii loolu war nañ ci bàyyiwaat xel bu baax a baax. addina bii ñu toll nga xam ne léegi moyens yi tax na kenn amatul islam, te pour ñu xamee baatu islam mooy nga jébbal yàlla sa bopp di ko déglu ci lépp, di def ay santaaneem di bàyyi ay téreem, fokk moo nekk ci islam. nee na rawatina bu ñuy yeggee jamono boo xam ne nag seytaane dafay former ay nit jox leen benn mission bi mooy lan? fexe leen ba bu ñu ko tal, fexe leen ba bu ñu ko tal, fexe leen ba bu ko jullit yi tal, fexe leen ba diine rëcci leen. fexe yu ngeen ko mën a defee nag yéen a xam, waaye fexe leen ba jullit yi bu ñu ko tal. addina boobu la ñu toll. ngeen gis les francs-maçons ak ñeneen ñoo xamante ne ni seen yitte mooy bu jullit bi dégloo ci borom bi ci addinam na doyloo xelam ak xelu ñi ko féete kaw. loolu du sotti. moo tax nee na mu jaral leen ñu utiliser ay force, mu jaral leen ñu utiliser ay médias, mu jaral leen ñu utiliser ay nitu diine, mu jaral leen ñuy utiliser ay politiciens, parce que ay appareils la yoo xam ne mën nga cee gagné lu bare bare. te nee na ñoom ñëpp kenn ku ci nekk mission bi muy dox mooy na fexe jébbal gi nga jébbal yàlla sa bopp na am lu ca dañ, na am lu ca dañ, dañ ci yàlla musal. waaye war ngeen a xam ne léegi lu faramason gars yi dañuy coow ni ci kaw rek, waaye ni mu duggee ci biir diine ci dafa jéggi daal. te léeg-léeg dafay burax la borom xam-xam boo ko ne xusununa muhaddadatun min daaxiliha. nee na suñu tata bii suñu mbaar mu jikki mii di l'islam, suñu néeg bii am na lu koy màbb, te ki koy màbb bu jógeewul ci biti mi ngi ci suñu biir di ko gas muy daal. moo gis moo tax nga mën a gis ay nitu diine yoo xam ne seen i maam ak seen i baay xamuñ leen woon lu dul ci l'islam bu sell, jàng ak jàngale, fonk yeneen ci bi di ko tagg suba ak ngoon, ñoom ñu génn rek fee dikkee topp àddina, topp bànneex, topp mbooloo, topp alal, di falsifier, di yàq rek, parce que am nañu mbooloo, am nañu kàttan, ñu recruter leen. te loolu am na ay nitu diine yoo xam ne yow bu ñu waxee doo sentir ni diine lay wax. li ngay njëkk xalaat mooy kii lu muy wax nii lan la kii lu muy wax. loolu lu doy waar la. dem ba nitu diine bu waxee doo xàmmeeti est-ce que diine lay waxal wala àddina lay waxal, kooku xam nga ne rax nañu ko. mu ne te loolu ñoom ñoo ko tey, parce que dañuy soxla ay nit yu mel noonu nga xam ne dootuñu toogati ci mbooloo ba wax nit ñi yàlla nee na yonent bi nee na dootoo ko déggati mukk ci seen làmmiñ. loolu moom dépassé nañu. léegi kay lan la ñuy jaay affaire intellectuelle, xool ko àddina bi toll, wax ay bolle puy yooyu yëpp amul problème. waaye dañu cay boole nag principe bu diine yëpp ñu di ko banaliser, di ko dajji, di daaneel rek. ñooñu ay kaña lañu ci diine, ay kaña lañu ci diine, te kenn mënu leen a laal parce que dañoo yore ay sant yu kawe, parce que dañuy laqatu ci ay mbooloo yoo xam ni boo ca naroon a wax rek ñu ne ndi ko diw dafa contre famille sangam, ndi ko diw dafa contre sëriñ, te fekk benn bandi moo nekk foofu laqatu mbubbu di wax ne man moom rek laa gëm, te la sëriñ ko def heure bu xëyee suba ba jant bi so ci burux loolu yàq si ci la nekk.
ñooñu ñooy tooke diini ji nag. ñeneen ñeneen ñi ci des nag ay hommes de média lañu yore seeni appareil di filmer ak di jox nit ñi kàddu ak di tëral ay programme mais programme yëpp luy yàq diine programme yëpp luy yàq mokk programme yëpp luy yàq jikko la te nee na yooyu bu dañee ci nit ñi daanaka existé tul kooku dundatul waaye bu ngeen xooloon suñu xeeti média yi xew léegi lenn loo ci xool lu lay delloo say valeur doo ko ci gis lu lay delloo sa diine pur doo ko ci gis au contraire dañu koy fowe sax toujours ñu ngi yàq xelu jullit yi di leen formel ay théâtre yu bees bu ci ne du jàngal doomu aadama yu lu dul bëggante parantu teg ay dil loolu rek mooy seen théâtre nan la nit ki di def ba nekk bandi di wër di dóor di tappale di triande nan la góor ñi jigéen ñi fexe bay parantoo soo bëggee nit nan ngeen di def ba dund seen mbëggeel boo xam ne diine d'accordu ci yooyu rek lañuy théâtre nag xale yi mais kooku yaa ngi rocc ci nit ñi ci seen pas-pas ci seen diine te yëguñu ñeneen ñi ci def rek ay homme politique la ñuy doon ñooñu ñooy yore force bi fexe ba loi yi ñuy tëral yëpp dara du dëppoog diine dara du dëppoog ngor dara du dëppoog jikko na dëppoo xelu doomu aadama rek wala li leen neex boog ñoom yeneen ñett ñooñu la ñuy utiliser ñooñu ñooy complot jëlee fi l'islam yeneen ci ne ko loolu lay jooy daañu yegg ci wa yatrukuuna salaata wa yamna'uuna zakat nee na da nga ciy gis ci sama xeet ñoo xam ne nee nañu julli lañu te duñu julli yeneen ci mooy wax wa yatrukuuna salaat nee na dañuy bàyyi julli bàyyi joxe azaka dañuy bàyyi julli bàyyi joxe azaka waaye mu tekki ne ku dul julli rek yéefar nga nag même boo ma mbubboo nee na sidna Muhammad ne wa yutaffifuuna al mikyal daanu yegg ci natt bu ñuy jënd ak jaay nee na du ñu respecté àq yi bu ñuy jënd dañuy jënd lu mët bu ñuy jaay di ko mëf-mëfal loolu commerçant yi ñoo ko moom war nañ bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax rawatina jamono yi ñu toll da ngay seetlu période xew bu amee ay julli rek nga gis ñu yokk marchandise bi ba maara day taal loolu jaaduwul bénéfice ba nga ca daan am wut ka ca rek yow stock ba nga jëndoon ba nga koy jëndee 250 lay jar jaayal ba mu jeex boo jëndee beneen door ko def waaye dërëm bi ngay lekk te lewul ci sa biir yaa ko xeeb de waaye bàmmeel xeeb te dina la ko mën moo tax bu la dara jaral nga rax ci sa njaay lu ci bokkul ak loo mën a jaay bu la dara jaral nga rax ca lu ca ko ak loo mën a jaay it bu la dara jaral nga nax doomu aadama ca njaay ma ne ko lu baax la te baax nee na yooyu commerçant yi war nañ ko bàyyiwaat xel bu baax bokk na ci li yonent ci biir déclaré ne daanu te yegg dootuñu respecté charte yi njaay am na entreprise yu mag muy SONES wala SDE Senelec wala këru téléphone yi mën a tudd benn parce que dañu bare ñoom ak askan wi nañ xam ne jënd ak jaay moo tax seen jigéen bu askan wi di fay lu mët nañu leen di jox ndoxu qualité ba pare ndox ma mët kenn amul droit signé nit contrat wu dinaa la jox ndox 60 jours ba pare coupé ko 10 jours ci biir 60 yi te dàmpoo ko dara loolu teguñu ko fan 24 heures daanaka léegi ñi koy am ndox dañuy bàq di fi tas te yow da ngay fay mais ñu ne mënatuñu satisfaire sax nit ñi 24 heures loolu nekkul ci contrat yi nit ñi 60 jours 24 heures sur 24 ñi daa war a ubbi robinet fekk fa ndox loolu dañu signé loolu bu ñu ko respecté rek war nañu ban problème moo ko waral nag loolu ñoom ñoo koy réglé parce que problème mu technique la client bi moom yoonam nekkul ci lan moo tax ndox mi coupé déedéet loolu bu ñu ko kenn expliqué parce que client bu doomam feebaroon mu jël xaalisam def ko ca ordonnance ba facture am ñëw te mënu ko fay gis nga bu demee SDE wala Senelec di fay si naan leen dama amoon ay problème dañ leen ko ca biti sa problème noo def ba matuloo sa facture seen yoon newu si léegi nan la nit ñi di nekkee nan ngeen def ba ndox mi coupé kooku waru nekk problème nit ñi kooku moom ñoom nañu ko réglé rek fexi nit ñi am na wa illaa àq lay doon boo xam ne dañu koy réglé seen diggante ak seen borom këru téléphone yi tamit noonu ay xeeti arnaque yu doy waar yoo xam ne mi ngi ci biir waxoon naa ko fii daaw dalal toon yi ñuy defal nit ñi di la woyal say maam ak di la bàkkal ak léegi dañ la koy defal sax te doo ko yëg di la ko dagg xaalis boo xam ne jógee ci 150 dem ci 300 et quelque te yow doo yëg na sax ñu ngi lay dagg dara nga gis koo xam ne jàngul xamul message nga yónnee ko na ko boo bësee étoile wax xamul ca dara mu bës mu dem nekkante toujours yaa ngi lekk crédit rek yow yaa xam naa nañu ko bàyyi xel ak gis nga même réseau bu baaxul sax àq la diggante client bi ak opérateur da ngeen koy layoo yow man xëy am amuloon nit boo ko waree jox réseau bu baax muy fay lu mët mu dem amul réseau bu baax rek yow yoreel nga ko àq di nga ko layoo yow man xëy am mais ñoom yooyu yëpp duñ ci bàyyi xel ba tax nee na yooyu nañ ci bàyyi xel dana waye juru sultaan
wa yaxkumuuna bil baatili wal xusraan booleeg ay buur yu jubadi ñu di leen duma rek nee na ay buur yu jubadi ñu di leen duma rek nee na di lekk seen ak te duñu leen tàggu ci dara nee na di lekk seen ak te duñu leen tàggu te bu ñu leen di duma duñu leen yërëm nee na itam maa ngi leen di seen daanu yegg ci jamono seeni atte yëpp dootul tegooti ci dëgg nee na seen atte yëpp ci neen lay tege ak ci seen bànneexu bakkan ngeen ne loolu yegg nañ tey bu demee ba ab juge toog ci tribunal di joxe délibération war a wax la mu atte ñu yuuxoo ko ba génne ko salle bi loolu jéggi na tay ñu ngi gën a perdal juge bi valeur am ba doomu aadama yëpp ba ñu leen di monter sax ay théâtre ci télé bi ñu di leen gis ñu leen di corrompre loolu rafetul loolu jaaduwul te loolu amul woon waaye juge yi war nañu taxaw ñu xalaat ci loolu gis nga bi ñuy atte doomu aadama yi nii kese amuñu woon benn problème mais ëttu attekaay yi mi ngi commencé am problème bi mu commencé atte politique ci la commencé am jafe-jafe waaye attekat musul atte nit teg ci baat waaye léegi atte bu nu atte du yegg lu tax du yegg parce que ay politiciens lay atte politique moom amul règlement dara tënku leen bu mu neexee tey bu subaa dañuy ñuul moo tax yàq nañ barab yëpp fu ñu ci dugg rek day fay innal muluka ida daxalu xaryatan afdaluha